bokk na ci sabab yi itam yi tax a texe mooy nag di farlu ci fàggu lu lew te bañ a dunde diine ngir àllaaxira la kenn du ko réglé adduna waaye adduna moom liggéey ak fàggu lu lew loolu lañ koy réglé waaye bëgg di dund ci diine ji loolu boo ko defee sa diine bu boobaa duutu ñoŋ duutu aaru da nga ca dugal lu ca bokkut da nga ca bëgg a génne lu ca bokk ndax bànneexi nit ñi ngay dabu bu boobaa bëgg a neexale nit ñi sa diine bay jot seeni wërsëg loolu ku bëgg a texe da nga koy moytu moo tax borom bi ne fa isaa qudiyati salaa fantasiru fil ard su julli gi jeexatee bu fa kenn toog na ñëpp tasaaroo ci kaw suuf ku nekk dem liggéey wabtagu min fadlillah ngeen dem sàkku ci xéewali yàlla yi buñ ne moom ab jaamukatub yàlla la rek foo ko fekk rek ma nga ca jàkka ja wala ma nga ca ruqam rek su ca noppee na dem fàggu ji nag lu tax mu mën a nekk fii ci àdduna ndax barab daa am lu la fa tax a ne waaye daa am lu la fay tax a mën a ne àdduna li nu fi tax a ne mooy jaamu yàlla waaye li nu fi tax a mën a ne nag mooy liggéey ba am lu lew luñ fi mën a dunde mooy tax nu mën fee ne te soo fi mënta ne dootal li la fi tax a ne li ñu fi tax a ne mooy jaamu yàlla moo nu fi indi waaye nag jaamu yàlla googu balañ ko mën nag day fekk nga tal ko mooy nga am loo fi mën a nekke am li nga xam ne mooy yitte yi nga mënta ñàkk loo lekk ak loo naan ak foo dëkk ak loo fajoog yitte yi nga xam ne am nga ko ci àdduna loolu da nga koy fàggu bul defee ne jaamu yàlla gi moo la koy indil yaa koy dem wuti ndax yàlla def na ko fi ba noppi famshu fii manaakibihaa wa kulu min rizqi borom bi nee na dox leen ci kaw suuf ngeen lekk ci wërsëg bi li ngeen fii soxla lépp def naa ko fi wa aataakum min kulli ma sa'altumuuhu suuf yëpp yàlla rabitaayee na ko lu ñuy soxla rek mi ngi fi li des rek mooy nga dem wuti fa isaa qudiyati salaatu su julli gi jeexatee fantashiru fil ard tasaaroo leen ci kaw suuf kenn ku nekk na jëm fa nga xam ne fa lay fàggoo borom tool yi nañ dem ci seen i tool borom atelier yi nañ dem ci seen i atelier borom bitigee nañ dem ci seen i bitig ñuy liggéey ci ay bureau dañ dem foofa kenn ku nekk daal na dem fa nga xam ne fa lay fàggoolu le wabtaxu min fadlillah ngeen sàkku ci xéewali yàlla yi waskurullah kasiran nag te fu ngeen mën a nekk nag ngeen di tudd yàlla lu bari la'allakum tuflihun ndax ngeen tax